mbokk yi ak xarit yi dañuy àndandoo déglu Amadou Ba mi ngi woon démb ca Seneweb Amadou Ba def na émission bu am solo ñu àndandoo déglu Amadou Ba après ñu soog a ñëw leeral je vous en prie. Ça doit représenter nga gis ni bor bi nga xam ni moom nga fi fekk il est à 120 presque 120%, 119%, alors que yow 70% lañ la may. Il faut nga xam loolu c'est combien de points par rapport ak li nga fi fekkoon. Est-ce que boo ñëwee mën ngaa dérouler sa programme mënoo ko, c'est impossible. Donc bi ñu ñëwee ñu def li nga xam ni la loi sur la transparence moo ko wax ni def leen audit des finances publiques nguur gu bees gu ñëw def ko. bi ñu ko defee ñi ko def xam nañ leen waa inspection générale des finances la ñoo gën a xam bi ñu bindee Cour des comptes woo waa inspection générale des finances. Il faut que les gens comprennent processus bi. Le rapport bi IGF génne c'est sur la base de ce rapport que le Cour des comptes def auditam def audit contradictoire maanaam ni leen yéen li ngeen bind nii moom laa audité c'est pas ça du tout hein li ngeen affiché nii defoon ngeen ni dafa graaw waxoon ngeen graaw na mais il y a d'autres choses yoo xam ni gis naa ko et ci la ñu gis toute la dette cachée léegi à partir de là nooy def doo dérouler programme da nga nekk dans une phase d'urgence. On avait deux choix. Le Premier ministre, le président l'a rappelé aujourd'hui. Daan ni buñ ko wax nañ ko nëbb continuer dérouler mais xam nga piège bi ci nekkoon moo doon lan ñi nga xam ni ñoom ñoo yóbbee la situation bii pour des raisons politiques dañ lay bàyyi ngay dawal ba 2027 xam nga on est à quoi 18 mois de l'élection présidentielle ñoom ñooy wax FMI ni ko chiffres yi ñu fi bàyyi woon yépp ci ñii di liggéeyee c'était du faux. FMI ñëw wàcc nag dal sa kaw foofu la FMI di ñëw ni la sëriñ bi ñun kat jot nañu indication yi ñu wane ni chiffres yi ngeen indi dafa faux. dañ koy auditer. On est en 2027 boobu yaa ngi commencé dérouler sa programme ñoom stratégie boobu lañ defoon ñun moom la ñuy continuer moom mu nekk seen base retour nga def ko mu ne la lii ndekete yi ngeen ma jox yëpp c'est du faux on reprend tout à zéro je bloque tout léegi maa lay teg un plan d'austérité dinaa ci ñëw. Plan d'austérité laa lay teg wala même pire que ça fii ba 2020 2027 2028 2029 doo liggéey dara parce que c'est terminé président premier ministre comprendre la président wax na ko nee na du ma commencer sama mandat ci lu dul dëgg du ma ko dérouler ci lu dul dëgg te du ma ko mujjee finir ci lu dul dëgg loolu moo ñu sauvé gis nga pour vous dire l'ampleur de cette situation de maquillage des chiffres. xam nga yaa ngi doon dégg fan yee ñu naan Sénégal de amatul don même les appuis budgétaires amatul naan ñun ay cuune lañ mënuñu sax mobiliser comme niñ daan amee ay dons ak yooyu mais quand tu affiches des chiffres aussi importants ñu ne l'économie mondiale croissance am 2% la yow nga ni am nga croissance 6% sama endettement 70% la daanaka maîtriser naa ko lu tax ñu lay jox ay dons ça nous a coûté énormément d'argent loolu. Le fait qu'on ait maquillé les chiffres parce qu'on considère que le Sénégal a une économie prospère jaratul dimbale. macha allah mooy kàddu yi Amadou Ba yëkkati muy piège bi nga xamante ne bi nguuru Macky Sall tegoon na ko ngir retourner waat ngir jotaat ci yëf yi ci lu dul yàgg dara Macky Sall amaat fi beneen ora beneen kii moo tax Macky Sall bàyyi wut. parce que dafa teg ay pièges yoo xamante ni bii tey jàpp na ni ku ko mën a wuutu après te xamoon na ni ñi koy wuutu ñan la mais après dana mën a dellusiwaat c'est parce que créé na ay mbir yoo xamante ni bii am na yoo xamante ni bii gars yi ñemewuñu koo wax parce que buñ ko waxee li leen ci war a fekk ak li war a xew mës naa ko wax benn bis. benn émission man ak son yu bokk Assane les Macky Sall dafa teg ay dëgg sërëx yoo xam ne musul imaginer ni président Diomaye ak le premier ministre dinañ ko wax parce que dafa peser mbir yi ne buñ ko waxee li leen ci mën a fekk du leen ko jaral pour ñu wax ko loolu la Macky Sall tegoon daf ne woon su fekkente ni wax nañ ko xam nañ ni kenn dootu leen wóolu kenn dootul wóolu réew mi te bu kenn dootul wóoluwut réew mi seen li nga xamante ni bii mooy
programme bi ñu amee du ñu am lu ko financé kon donc du ñu jël risque di ko wax waaye buñ ko waxut tegaat na beneen jéego mooy bi Amadou Ba wax noonu danañ leen bàyyi ñu dawal ba ci kanam waaye dinañ firteel xibaar bi wax ko FMI dina ko yëg ñëw ndar kepp Sénégal ne ko ndekete ciy tappale ga de lii mooy jéego yi nga xamante ni moom la teg moo tax gis nga pareen saa yi ay dëgg la mais waroo ko woon a waxee nii saa yi li nga wax moom vraiment dëgg la mais nag bon waroo ko woon a wax ay saa yi dëgg la waaye dëgg la amul waaye dëgg waxal Sénégal ngay dégg pareen saa yi ñu naan la dëgg guy defar moo gën fen wuy yàq non dëgg guy yàq moo fen wuy defar ko gën waaw dañ ne dëgg fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq dañu fàtte ni fen lu mu defar tey boo lëgee mën naa yàq lu gën a garaaw li mu defaroon li mu la defaraloon parce que sax du defar maanaam day pousse problème bi mais réglewul problème bi donc li lay wax ne le président Diomaye ak le premier ministre dañuy ñëw ngir régler problème yi parce que même les chroniqueurs ñu bari am na ay chroniqueurs APR yoo xamante ne bi dañu taxaw ne mais waru ko woon a wax parce que noonu la état di doxee mais tey wax bi metti na parce que am na lu bari loo xamante ne bi mënoon na defaru ci diir bu gàtt maanaam mënoon na ko mais la mu bloqué ci kanam moo gën a garaaw moom la Amadou Ba di expliquer nii li mu waroon a bloqué après maanaam da ngay démarrer commencer teg say jéego mais après bés bu la dëgg dabee fen woowu nga xamante ni moom nga bàyyi woon day ñëw yàq lépp li nga xam ne que te kenn dootu la wóolu léegi nag lii lan la yàq ak lan la defar yàq amu ci maanaam defar la mais yàq amu ci ñi gis ni yu bari yi nga xamante ni bi kii déedéet parce que confiance dafay gën a juddu transparence bi nga xamante ni moom nga wane ak ñi nga xam ne ñoom ngay jëflanteel dañ lay gën a respecté parce que dañuy xam ni doo kuy caaxaan doo kuy tappale parce que bu fekkoon ne kuy caaxaan nga wala kuy tappale doo feeñal tappale yi loolu teg nga benn jéego léegi nag Macky Sall bii jéego musu ko calculer léegi nag tegaat nga beneen jéego muy ban muy que ni sa askan wi la xamante ni bii da nga leen a wax dëgg ba tax ñu yëg fal la nga wax leen dëgg sur toutefois que ni FMI lànk ne du def li nga xam ni moom la war a def moo waral askan wi ñooñu dal de volontaire di wax naan fan la ñuy jaar pour mën am seen alal di ko lebal état bi parce que dañoo bëgg a taxaw bu ëpp doole bu FMI loolu nag état bi mënoon na def rek lu yomb daal ne waa ubbi nañ benn kees goo xamante ni fii la nit ñi di jaar ku bëgg loolu dina récupérer alal ju baree bari mais loolu aussi tamit jëmut kër moo tax état bi présenté la plan bi nga xam ni moom la présenté ne la kat yow mi am yéene jooju naam dëgg la am nga yéene yëkkati sa xaalis joxe ko waaye nañ la ko jaaral ci yoon woo xamante ni bi ci lii lay jaar pour dugg ci réew mi maanaam bu ko defee nga xamante ni da ngay fay lii nangoo def lii mais li ngay nangu noonu yépp luñ la kii la léegi yow la nga xam ne moom nga waxoon ne moom nga am yéene di ko def weer wu ne wala di ko kii wu ne ñu wutal la foo xamante ni fa lañ ko jaarale nga di ko fa def lii mooy li nga xam ne bi mooy yoon wi nguur gi tëral muy yoon woo xamante ni bi bépp sénégalais yaa war a jóg dem déclarer say mbir wax li nga xam ne lii nga am réew mi dafa am lu mu ci am la ca réew mi am nga di wàccoog moom coloo la lii mooy li nga xam ne mooy kii ñi ngi wax ne Amadou Ba waxaat na wax bu am solo daan ne li ñuy wax ne mënuñu am doom mënuñu am lii mënuñu am laa parce que gars yi nii ak nii ak nii
gis nga ni mu ko leeralee parce que chiffres yi la muy chiffres yoo xamante ni bi génne na la ci ndóol donte yaa ngi ci ndóol parce que dañ doon wax naan croissance bi ñuy wax nit ñi sentiruñ ko kenn sentiru ko personne et pourtant ñi ngi naan ñu 6 chiffres rek et cetera lépp di caaxaan. léegi nag yow loolu nga xam ni moom nga wax tax na ña ca bitim réew jàpp ni ñii kat yor nañ dëkk bi jaratul kii jaratul la dimbali yow yaa ngi nekk ci kër koñ bi nekk kër goo xamante ni kii dañ la war a jàppale ah nga génn naan léeg-léeg nga génne ay dunq ginaar ñu naan gars yi kii léeg-léeg nga daal di jël ay salaat ak yooyu wut mburu donte sax ci biir poñ sa ngay kiiwee mais nit ñi naan soos lay lekk ak yooyu boo saafee sa pomme de terre muy xeeñ ñu naan kii ak li ndekete pomme de terre kese la ak ay soble waaye ñu naan kii nga wut ay dunq ginaar di nax ñi ci bitti mais dañ naan kër gi jaratuta ki fekk na yow mbaxal mi nga xamante ni moom nga ak poñse bi waxoo ko ñi ci bitti léeg-léeg ku yor ndimbal da lay jéggi day wax ne ah kii de soxlaatul dimbali parce que gis ngeen ko ci li mu ne moom kat mi ngi loolu booy dem yaa ngi àbb yére wala yaa ngi lijjanti noo xamante ni bi noonu ngay def ba sol yére bu rafet loolu mooy li nga xam ni mooy mbir mi lii mooy li nga xam ni mooy jafe-jafe donc loolu Amadou Ba wax ju am solo la macha allah.